mbokki jullit yi yaay Zeynab Sall Ummul Qur'an moo leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na di teg di yëkkati nuyoo bi di ko jiitale sëriñu daara yi nga xamante ni ñoom la yàlla jiital ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ak imam ratib bi di nuyu nag mbooleem koo xam ni teew nga ci jotaay bi ci suba ba tey wala démb ba léegi képp koo xam ni ñëw na fi rekk ñun suñu gan nga moom nee na moo fi waroon a jiitu ànd ak ndeyu daara yi ku ñëw fekk leen fi yittey jamono rekk moo ko téye waaye démb ba léegi suñu xel mi ngi ànd ak yéen ci xew wi yaay Zeynab nee na moom amul lu dul xewum daara ak ñi muy àndal ak ñi nga xam ni ci seen kàddu lay waxe muy ndeyu daara région de Louga daanaka ñépp teew nañ ndax ku teewul tey sa xel mi ngi ci bis bi nee na comme ni mu ko waxee rekk bis bii rekk lañu am di nuyu mbooleem sëriñ daara yi rawatina sëriñ daara ji nga xam ni moo yore daara ji di imam Mor Njaaj bi ñu fi leena liñ fi jot a déglu ci alquran ak ni ñu gisee xale yi fa tabaarakallah xam nañ ni ay jàngalekat dëgg ñoo fi ne nee na yàlla dëgëral leen yal na yàlla guddal seeni fan eggale seen liggéey xale yi ne leen amin nee na nag muy liggéey bu noble jàngale alquran benn liggéey gënu ko noble xale yi nga xam ni seen parents yi dañ leen di bàyyi ñuy jàngi ci alquran subaak ngoon seen parents yooyu ñoo ngi leen di nuyu waaye nee na di leen soññ parents yi ngir ñu gën a sawar ngir ñu gën di sawarloo xale yi ci daara ji waaye nee na di nuyu ndeyu daara yim fi fekk ndeyu daara yi nga xam ni ñooy ndeyu daara yi daara ji di ci jiital soxna Xadi Jóob mi toog mu bokk kook mbooleem ndeyu daara bu nekk ci daara ji ñoom nag nee na dañuy ay ndeyu daara yu am fayda nee na bi ñu bokkee ci groupe ndeyu daara yi ba léegi tànqam luwuñu dara fépp fu ñu woote dinañu ñëw walla ñu indi leneen lañu am nee na kon ñooñu mënuñu leen a fay yal na yàlla dàqal leen seytaan ndax liggéey bii seytaane da cee bari doole jigéen ju jug takku nekk ne man yaayu daara laa fas yéene jàppale daara jàppale sëriñu daara kooku saa bu xëyee na muslu ci seytaane ndax du liggéey bu ndaw liggéey la boo xam ne liggéeyalu sëñ daara bi liggéeyaloo ndaw nga daara bi sa bopp ngay liggéeyal bor la boo xam ni bis bu la ko yàlla fayee danga naan coono ba ma fa amoon dey alal ja ma fa ñàkkoon dey jéego ya ma fa doon dox dey su ma yëgoon sama àddina yépp laay jël def ko ca daara ja allahu akbar kon liggéey gënu ko rëy ba tax na ndeyu daara yi yaay Zeynab nee na ngeen gën a góorgóorlu li ngeen am du lu ndaw de cër la boo xam ne képp ku ci yàlla boolewul doo ci bokk de yàlla bu la bëggee fay dalay liggéeyloo te benn liggéey nag gënu rëy liggéeyal daara ji waaye liggéeyal alquraanul karim ndax alquraan mooy téere bi nga xam ni yàlla moo ko wàcce teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun firnde jaa ngi ñetti xale yi ngeen jàkkaarloo ci kaw bu ngeen ci jàppee day dem de bu ngeen ci jàppul day dem de borom bi subhanahu wa taala moo ko téyel boppam ndax moom kitaabullah kon jàpp leen ci téere yàlla bi ndax ëllëg bu ngeen jàkkaarloog borom bi da ngeen kontaan nee na ñi ngi ñaanal doomam sëtam yi nga xam ni ñoo mokkal alquraanul karim nee na nag yaay Zeynab nee na bu leen ko fàtte de mi ngi taax ci seen barke bu baax a baax ak seeni barke way jur ndax boo amee doom mu mokkal alquraan njariñ la mënoo koo xam léegi de waaye bis bu siraat taxawee ba baay yépp taxaw yaay yépp taxaw nee na dinañ xàmmee yan baay ñoo dugaloon seeni doom ñan la seeni doom mokkaloon alquraan waaye dinañ leen xàmmee de wallaay ndeysaan nee na su boobaa ñépp dinañ su ma yëgoon de dinañ jël suñu njaboot def ko ci alquraanul karim dinañ leen takkal or danañ leen takkal mbaxanay or danañ leen jox caabi aljanna ngeen ubbi nag fu leen neex allahu akbar takbir maasha allah maasha allah loolu nag jar na lu ne nee na di soññu tam daara yaay Aïcha bi nga xam ni sampaloo nañ la ko yaay boy muy njàngum mag muy njàngum mag ñi di ci soññu jigéen ñi bu ngeen nekkee yaayu daara nekk ay parents d'élèves war ngeen a jàng xam seen diine xam seeni farata xam sunna ya xam ngëneel ya xam li yàlla tere ak li yàlla santaane boo jàngul nag doo ko mën a xam kon nee na mi ngi leen di soññ ngir daara yaa Aïcha boobu ngeen taxawal ko te sàmm ko bu baax a baax nee na mi ngi sant ndeyu daara yii mu àndal ndaxit ñépp xam nañ ne jot amul wér amul waaye buñ ne alquraan ñoom fàtte nañ seen feebar ndax bëgguk alquraan nee na mi ngi nuy ñépp di ziyaare ñépp di kontaan nag ci doomam nee na mi ngi kontaan ci doomam ji ñuy wax Babacar de waaw nee na Babacar daal ci orphelinat ba la ne nee na waaye sëriñu daara yi daal dañ koo bëgg a nangu waaye ndonga yii xam nañu kan mooy Babacar nee na yàlla guddal fanu Babacar ak mbooleem sëriñ daara nee na Babacar li muy def ci daara yi yàlla na ko yàlla fay nee na orphelinat ba mënuñoo ñàkk Babacar orphelin yi xam nañu kuy Babacar waaye ñoom ñii ñu fa teg nee na mënuñoo ñàkk Babacar yemul ca xale ya Babacar ne nee na ma nga ca lépp moom nee na Babacar daal ma nga ca lépp sopp daal Babacar def na ko ne waaw nee na nag muy nit ku xam ni nit ku wóor la te wér macha allah waaleykum salaam wa rahmatullah xale yi seen yaay ngi noonu yóbbante leen kàddu yooyu kon sëñ daara yaay Zeynab dégg nga kàddu yi mu yëkkati macha allah waaye moom day yaay ju neex a àndal ndax tànqam luwul benn daara man de wax dëgg fa yàlla néew na ma dem ci tari te fekkuma ko fa mbaa moom mu fekk ma fa wala mu yebal ma fa loolu moom maa ngi koy seedeel ñépp kon yaakaar naa ni yaay Zeynab yal na yàlla yokk taxawaay bi yal na yàlla sàmm la ak mbooleem ndeyu daara yal na yàlla sax ci di leen teral li des ci seen giirub dund yéen ndeyu daara yépp yal na yàlla teral leen àddina ak àllaaxira waaye nee na dafa fàtte Abdou Khadir Lo Abdou Khadir yaay Zeynab nee na xàmmee na la de nee na fi mu la xàmmee nee na mooy ci keppaaru daara caaxaane woo ko de moom nee na mi ngi gis loolu waaye ñoom seen njaga it ñi ngi gis loolu
yàlla na la yàlla fay yàlla na yàlla barkeer télé bi naatal ko ci barke alquranul karim takbir masha Allah di wax ni xale yi li des ci tari bi moo dàq da ngeen ñu muñ tuuti